Bonjour, comment ça va et comment va la santé? salaamaaleykum mbokku internetu Alxam TV nuyuwaat nañ leen bu baax a baax kenn ku nekk di leen jox seen wàccuwaay tey jii nag ñu leen di dalal ak seen premier numéro bu Mankaanu docteur ñu di fas yéene di si ànd ak ki nga xamante ni mooy docteur Samba Fall moom nag xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum li nga xamante ni moo di pharmacie dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ak askan wi bu ko defee ñu mën a dugg waxtaan ci li nga xamante ni moom lañ leen fas indil tey jii nii docteur ñu lay jox kàddu gi. waaw merci Adama ñoo ngi nuyu internet yuy suivre Alxam TV. Bon man maa ngi tudd Samba Fall. maa ngi nekk docteur en pharmacie. Bon sama pharmacie mi ngi nekk fii Médina Gounass. Parallèlement aussi maa ngi joxe ay cours ci école de santé. ci wàllum garab. si wàllum garab loolu sax tax na tey ji ñu daal di la fiy dalal ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo di automédication nga xamante ni ñun ñëpp dañ koy def mais am na si ay danger yoo xamante ni rek dina am ci wér-gu-yaramu doomu aadama mais balaa ñuy ñëw rek si danger yi dañu lay bàyyi nga indil ñu rek lan mooy li nga xamante ni moo di automédication. waaw automédication nag moom boo ko déggee d'abord bu ñu ko defee définition bu simple. mooy maanaam. ngay jël garab te kenn bindul la ko maanaam amul benn avis médical amoo ordonnance bu tax nga ko mën a war a jël léegi OMS organisation mondiale de la santé dafa dem un peu plus loin mu ni automédication dina nekk ngay jël ay garab yi nga xam ne c'est vrai que amul ordonnance mais nit ñi yàgg nañ di ko jël te jàpp nañ ni amul benn gaañ-gaañ ci wér-gu-yaram comme par exemple sa bopp metti nga wut paracétamol naan dëgg la automédication la mais si wàllum faj mën nañ ko d'accord parce que ñëpp d'accord na ni paracétamol day faj bopp bi metti te danger bi mettiwul trop waaw loolu nag maanaam daal buñ ko mënee tënk mooy loolu mooy automédication mooy jël garab te kenn bindalu ko ci ordonnance mais loolu est-ce que am na ay garab yoo xamante ni mën nga ko jël te du am benn répercussion ci sa wàllum wér-gu-yaram. waaw loolu laa doon wax léegi ci définition bi xam nga dañ ko gën a yaatal dafa nekkoon départ bi nga faj sa bopp sans médecin sans docteur léegi dafa dem ba nga xam ne mu am ay garab yi nga xam ni mën nga leen jël sans ordonnance te nit ñi gis nañ ni malgré que nit ñi ñoo ngi koy jël sans ordonnance deful benn gaañ-gaañ ci seen wér-gu-yaram mooy comme genre ay paracétamol ay fer ay vitamines maanaam yooyu la daal loolu mais est-ce que garab yooyu noonu yan danger la mën a am ci li nga xamante ni moo di wér-gu-yaramu doomu aadama. waaw xam nga garab nag moom déjà jël ko te amoo ci ordonnance dafa am ñaari problème bu si nar am mooy mën nga juum si garab gi sax si boppam jàpp ni day faj lii alors que lee la doon faj mën nga juum tamit si nan nga ko doon jëlee léegi bu dee da nga juum si wàll bi wala si wàll bi yëpp dafa am ay conséquences yu muy def sa yaram. comme yan conséquences la mën a doon. première conséquence mooy au lieu mu faj la. mën na la gaañ. par exemple sa bopp doon metti ngay jël benn garab au lieu que mu faj la nga gis ni par exemple léegi indil na la biir bu daw wala indil na la douleur gastrique. alors que yow da nga ko dee jël c'était pour mu faj sa bopp buy metti. donc deuxième conséquence mooy mën nañ dem ba garab yi efficacité ba mu doon am si yaram mën na wàññeeku. ndax garab da nga koy jël heure bi nga ko soxlaa c'est pas pour nga koy jël tout le temps léegi nag inefficacité boobu mën a dem ba nit ñi sax bañati naanati garab bi fajatuñu comme ni ñu doon fajee chaque jour nga dégg ko ñu naan ban de paracétamol bi de bu ma daawoon jël benn rek dafa ma daan faj mais léegi damay jël ñaar ñett te doo am benn effet waaw kay loolu la loolu mooy danger yi mais yéen yi nga xamante ni yéenay pharmaciens yi que nga xamante ni nit ki bu amee doomu jàngoro balaa muy dem di feneen balaa muy dem ci kër docteur day ñëw ba ci yéen jubal ci yéen yan taxawaay ngeen ci am nit ku ñëw ni la jaay ma garab gi est-ce que yéen di ngeen ko laaj ordonnance wala du ngeen ko laaj ay ordonnance bon garab yi dafa am ñaari catégorie garab dafa am garab yi nga xam ne day laaj ordonnance am ay garab yoo xam ne du laaj ordonnance tey jii boo ñëwoon sama pharmacie di laaj conteneur paracétamol awma droit laaj la ordonnance parce que garab gi si charte yi ñu tëral yi laajul ordonnance
am na garab yi nga am na ay garab yi nga xam ne même bu doon benn boîte nga yore milliard tamit kenn war la ko jaay donc noonu lañ ko tëralee pour juste préserver wér-gu-yaramu doomu askan aadama. mais yan comme par exemple yan garab yoo xamante ne ni boo ko jëlee tey fi tey mën nga ko naan dootu la indil benn gàllankoor ci sa wàllum wér-gu-yaram. waaw yooyu limoon naa ko sax waxoon kii comme mu gën a nga gën ko yaatal léegi ni ma ko yaatalee mooy yooyu boo ñëwee ci pharmacie généralement moom lañu teg rayon conseil généralement ñoom ngay njëkk ci sax ñooy vitamines yi ay vitamine C ay multivitamines yooyu léegi dañ dem ba jàpp leen ay compléments alimentaires li jublu ci ay paracétamol ay fer même aspirine sax léegi dem nañ ba dañ koy jaay noonu sans ordonnance donc yooyu la yow nag da nga jàpp ni xëy na liste bi dafa gàtt mais bu dee ci pharmacie ay garab yu bëri lay nekk ndax bu ma dee lim tey jii bu ma ne woon Efferalgan Cétamil Doliprane Apramol Panadol yooyu yëpp paracétamol la yëpp même te yow da ngay jàpp ni ay garab yu bëri la mais ñun ci suñu jàng dañuy jàpp ni même benn garab la mooy mais garab yi dafay am ay comme par exemple garab bi bu fi nekkulee tey ji bu manqué équivalent wam la ñuy daal di indi teg ko mooy loolu. waaw loolu nag moom sa assemblée nationale lañ ko voté. may pharmaciens yi ñu am possibilité di remplacer garab bi nga xam ne nekkul sur place. parce que xam nga tey jii nga am sa feebar. mu am benn garab moom dafa manqué mën a nekk Sénégal bi yëpp wala mu nekk Ndar nga nekk di wër. le temps que ngay wër sa feebar mën na yokku kon bu fekkee am na bi nga xam ne moom ak moom ñoo bokk même composition war nañ ko mën remplacer ak boobu mais il faut ñu respecter composition bi li ñu ko defaree ak dose bi loolu rek ñaari conditions yi rek mooy res kii pour remplacer benn garab mais yéen est-ce que di ngeen balaa ngeen di jox nit ki mu jënd garab googu noonu di ngeen ko bindal di ngeen ko diagnostiquer xool ba xam lii kat mën na ko utiliser wala da ngeen di ñëw jaay ko noonu. non bu dee diagnostic moom xam nga pharmacien du def diagnostic parce que boobaa dañuy dugg ci domaine médical ñun li ñuy def mooy traitement c'est vrai que am na lu ñu xam nag ci ay pathologie ay feebar et cetera mais suñu warugar du ci diagnostic bi ñun suñu warugar ci surtout ci traitement bi la léegi nag dina am ay feebar yi nga xam ni mën naa jàpp ni garawul trop pharmacien bi mën na si joxe benn conseil bu ma dee joxe misaal mooy nga ñëw tey am grippe pharmacien bi mën na la jox garab ni la bii ak bii ak bii jàpp naa ni boo ko jëlee mën nga wér parce que normalement si plan de santé bi du malade yëpp ñoo war a dem hôpital parce que il faudrait que nit ñi xam loolu que ni du ñëpp war a dem hôpital dañ ko defar pour les urgences waaw les urgences mooy maanaam ñi nga xam ne seen cas kenn mënatu leen régler ci pharmacie ba kenn mënatu leen régler ci centre de santé ba kenn mënatu leen régler ci case de santé bi ñu yóbbu leen ci hôpital bu mag ba mais parfois boo demee ci hôpital yi da ngay dem nga ni docteur bi wala médecin bi nga xamante ni moom moo nekk foofu boo ko waxee nga ni kat man kat demoon naa pharmacie ñu bindal ma garab gi kat danaan la avant nga doon dem pharmacie même fekkee grippe nga am sax danaan la da nga war a ñëw fi nga xamante ni moo di hôpital ba pare ñu bindal la nga soogay mën a dem pharmacie jënd fi non mais loolu bu ko médecin bi waxee dafa wax li nga xam ne moo ko neex rek mais tey jii population Ndar yëpp bu ñu décidé woon yeewu suba teel dem hôpital est-ce que ñoom daan liggéey parce que il faudrait tamit qu'on soit conséquent ñu xam la lan bëgg man je pense que hôpital c'est juste pour régler les cas urgents yi garaaw yi tey jii amul sens nga am règle douloureuse dem rang hôpital amul sens du moment am na ay garab yi nga xam ne mi ngi pharmacie te mën na la soulager instant bi nga xam ni asthmatique bi par exemple mi ngi am problème noyyi toog fële di rang ki ko jiitu di am grippe ki ko keneen ki am bopp buy metti ñooñu mën nañ dem pharmacie comme ça ñu jël en charge rapidement les urgences donc c'est ça parce que aussi il faudrait pas que ñu bëgg écarter pharmacien bi ci circuit de santé bi pharmacien bi circuit de santé bi la bokk c'est l'expert du médicament tey jii pharmacie kese ci santé bi yëpp pharmacie kese ngay dugg ci pharmacie jànno ak docteur feneen foo dem muy clinique muy hôpital muy centre foo mënti dem boo demee soit secrétaire ngay tasanteel ñu jox la rendez-vous mais fii rek ngay ñëw tas ak docteur jël sa temps yëpp waxanteel ak moom te doo fay dara
donc il faudrait pas que ñu négliger loolu tu ne payes rien donc le conseil est gratuit en pharmacie. pharmacien bi tamit def loolu ngir jaay li nga xamante ni moo di médicament parce que bu ñu xoolee li ñuy wax danaan pharmacien lan mooy rôle am dafay ñëw rek pour jaay ay médicament comme genre moom marketing lay def. garabam léegi lay xool nu mu écouler marchandise am ba kii ba mu jaar moo tax ñu lay bañ a wax nga dem fële si kër docteur. non du loolu xam nga pharmacien c'est d'abord un conseiller en santé. C'est d'abord un expert en santé. Nekkul un vendeur. Donc son rôle c'est pas de vendre des médicaments. C'est pas le rôle du pharmacien parce que sinon du jar nga dem université di fa def ay 6 ans du jar loolu. Donc comme li ma la ko waxoon sa départ man loolu moo tax man may dem ci école de santé di joxe ay cours en pharmacologie. Pour que nit ñi comprendre que ni pharmacien. Ce n'est pas un vendeur de médicaments. bu doon jaay garab rek jarul def 7 ans boo defee 1 an kay def tuuti comptabilité xam garab yi ñëw jaay leen léegi nag il faudrait pas que santé bi tamit ñu koy jéem a budgétiser wala commercialiser. Donc il faudrait que chacun joue son rôle. Si le pharmacien il fait ça pour vendre les médicaments. kooku moom la concerne. Si aussi le médecin il fait ça pour que plus de malades viennent à l'hôpital. Est-ce que le médecin il pourra gérer tous ces malades là est-ce que malades yooyu yëpp bu ñu ñëwee hôpital. médecin bi dina leen mën a faj. parce que yenn saa nga gis nit yow suba teel dem hôpital. dellu siwaat ñu ni ko dañ la jox rendez-vous dans 2 semaines. donc tey jii kooku bu fekkoon ñëwee na départ pharmacie sama bëñ mooy metti ñu jox la benn calmant ni la bu seddee nga dem ci dentiste. Moi je pense que loolu c'est aider plutôt à satisfaire la santé. Pour que santé bi gën a jëm kanam. loolu la. mais pour santé bi gën a jëm kanam parce que am na ay yaa ngi doon wax sànq ni am na ay médicaments yoo xamante ni interdit nañ ko mën nañ ko jaay ci ku ñëw mën nañ la ko jaay. waaye am na yoo xamante ni boo amee ay milliards boo ñëwee itam duñ la ko jaay mais bu ñu xoolee jamono ji gis nañ xale yi jigéen ni sama mbokk yi ñu baal ma rek. que dañuy utiliser yenn médicaments yoo xamante ni pour yokk yaram pour ñu am yaram mooy tax ñu la koy jël. ba affaire yi daf leen di indil parfois ay effets secondaires yoo xamante ni yu jéggi dayoo lay doon. yéen ci pharmaciens yi lan mooy seen taxawaayu ci mbir mu mel noonu est-ce que kooku bu ñëwee wax la kat ni la garab gi laa bëgg est-ce que di ngeen ko wax kat nga ni ko garab gi am na danger yi boo ko jëlee dina am répercussion ci sa wér-gu-yaram. waaw sa question bi am na solo trop mais il faudrait ñu comprendre benn affaire mooy que ni. du garab yëpp ñoo nekk pharmacie. am na garab yu nekk ci mbedd mi. te loolu pharmaciens yi kaas nañ ko ba sonn. te mënul fexe ba faju li ci ëpp ci garab yi indil problème jigéen ñi ci seen wér-gu-yaram. du garab yi nekk pharmacie. parce que bu dee yi nekk pharmacie am na dose testé nañ ko xam nañu nan lañ ko war a joxe kon boobu du indi problème léegi nag ba indi problème mooy peut-être. ba ni jëlee sa mbedd ma. benn jaaykatu cosmétique wala benn jaaykatu kii. ñi ñuy wax naan ay chimiste yi. waaw ñooy créer seen di ko créer seen benn affaire di ko jaay. généralement ces médicaments yooyu. li ci bëri amuñu autorisation sax de mise sur le marché. mooy maanaam amuñu autorisation bu leen permettre ñu nekk sur le marché. du nekk pharmacie ils sont obligés nekk ci marché parallèle. mu ngi mën a tey jii du ñëpp mën a ubbi boutique parce que pour nga ubbi boutique il faut nga am ay NINEA il faut nga am registre de commerce boo ko amul nooy obligé def da ngay obligé nekk benn genre ambulant. bu ñu ñëwee dàq la tey suba nga ñëwaat toogaat et cetera médicament de la rue c'est la même chose. loolu nag yooyu nga expliqué noonu. yooyu médicament de la rue la. bokkul ak médicament yi nekk pharmacie bu dee yi nekk pharmacie. amul benn bi nga xam ni dose bi ñu koy joxee bokk pharmacie. dina indil gàllankoor ci wér-gu-yaramu askan wi. léegi médicament yooyu nga xamante ni moom la ñuy jaayee ci mbedd mi ñu koy jël yan danger la mën a am ci wér-gu-yaramu kii doomu aadama bi. non danger bu mu njëkk am mooy d'abord c'est toxique. parce que xam nga médicament bu ne amul autorisation de mise sur le marché. mooy que am na lu tax xam nga médicament boo koy créer. da ngay def ay tests ñëw exposer ko. comité de santé bi ñoom bu ñu xool bénéfice risque médicament bi est-ce que day faj lan gàllankoor la mën a indi bu fekkee risques yi ñoo ëpp bénéfice bi ñu ni sa garab gi de buy boo nga defaat ay recherche pour wàññi toxicité bi maanaam dangar bi mu mën a gaañe nit
léegi nag yow bu fekkee yow da nga xaw a ni investir naa lu bëri mënatuma perte. léegi la ngay obligé def mooy yóbbu ko ci marché parallèle bi dootul mën a jaar pharmacie feneen lay jaar. mooy indi garab yi ngay gis ci mbedd mi yenn saa nga gis ay garab yu ñu bind ay anglais yenn saa yi ay indien et cetera et cetera. léegi garab yooyu yenn saa yi mu nekk ay imitation yi garab yi nekk pharmacie yenn saa yi aussi mu nekk ay contrefaçon mën nga ko naan sax te fekk garab sax nekkul sax ci biir genre naxee mbaay la daal. mais loolu pharmacien mënu ci dara loolu état moo ko war a xeex. loolu moom du xeexu pharmacie parce que xeex nañu mais gis nañ ni affaire bi ba tey des na loolu état bi moo ñu ci war a jàppale. léegi yow bu ñu ñëwee yaa ngi wax ci ni garab yooyu nga xamante ni dañ koy dem yóbbu exposé ji ko fi nga xamante ni nii moo nekk sa ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seetu wàllum garab yeeg yooyu yëpp. mais ak ñi nga xamante ni ñooy di tradipraticiens yi. ñoom aussi tamit dañ leen di gis ñu yore ay garab. di jaay est-ce que ñooñu tamit garab yi ñuy jaay nit ñi mën nañ ko utiliser te du leen indi benn gàllankoor. bon xam nga médecine moom dafa am médecine moderne. am médecine traditionnelle. léegi ñun contre ñu le fait que nit ñi di dem ci médecine traditionnelle bi contre loolu li ñu contre mooy. le fait que ñuy loru ci genre médicament yooyu. parce que dafa am benn problème bi nga xam ni. bis bu ñu ko réglé woon rek mën na ni médecine traditionnelle. mën na continuer. muy ban problème mën na continuer mooy le problème de la dose. parce que garab dose moo ci am solo. tey jii mën naa joxe benn misaal ma ni xobu mango boo daggee mën nga wut xobu mango. mais ñaata xobu mango da nga ko war a baxal boo ko waree baxal ñaata temps nga koy baxal. boo ko baxalee ba pare ñaata kaas ngay naan. ñaata par jour. donc loolu bu fekkee man mënuma la ko wax. man rek loo ma sa problème mi ngi mel na ma jox la garab rek te wax ma noo koy jëlee. ni la naanee ko noonu. bon donc léegi mën nga ko jël wér comme mën nga ko jël tamit yokk sa feebar. léegi tey jii nii ku gaañu dañ neen la demal wuti xobu mango doo gis kenn ku la wax ñetti xob ngay wut wala xob bu wow xob bu tooy da nga koy baxal wala da ngay baxal ndox ba pare sotti ci et cetera et cetera et cetera léegi nag loolu nag mooy problème mu médecine traditionnelle ak médecine moderne parce que médecine moderne les médicaments ont été dosés testés dañ leen dosé testé leen ba ni la kii kat dose bi lii la. micro bi s'il te plaît. loolu mooy différence entre médecine traditionnelle bi ak médecine moderne donc la dose. kese léegi nag du ma ni ñu nekk médecine traditionnelle ñëpp li ñuy def baaxul. parce que am na si ñi nga xam ni dañuy def ay yi nga xam dafa am dose. ñun ba nekkee université avec le professeur Gaussou. bi nekk fële département pharmacognosie. moom il avait des médicaments traditionnels yi nga xam day am dose. mais malheureusement nag du ñëpp ñooy def comme moom. ñu si bëre ay xob rek lañ lay jaay boo leen ñu la non da ngay baxal duñ la wax sax quantité ndox bi duñ la wax ñaata temps nga koy baxal. donc loolu yëpp day indi problème de dose donc di dose di toxicité. léegi bu ñu jógee ci loolu wax ci dose yeeg yooyu noonu yëpp après dañuy ñëw ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy sànq yaa ngi doon wax pharmacien bi moom tamit lii moo nekk ci rôle bi mais OMS yan kii daan la teg ci ñi nga xamante ni dañuy def loolu di jaay ay médicaments yoo xamante ni c'est pas autorisé. non xam nga balaa ngaa dem ci OMS sax OMS dafa xaw a sore sax. dafa sore parce que xam nga gouvernement bu nekk yow yaa war a xeexal sa bopp. ñu mën a kër gu nekk rek yow yaa yore sa kaaraange kër yaa yore sa organisation kër. donc Sénégal on a la direction de la pharmacie. am nañu ordre des pharmaciens. am nañu ministère de la santé. donc bu fekkee mbirum garab yooyu ba tey mi ngi continuer ñooñu ñoo war a jël seen responsabilité régler problème boobu. loolu kese la loolu moom loolu jarul sax waxu yan daan ak yan kii. parce que fii gis nañ fii ki jëloon 2 milliards médicaments bi kooku le président njëkk gracier. ba pare ñun xamul woon ni moom la donc c'est comme ça il faudrait que ñu am une politique qui va protéger les populations contre ces médicaments dangereux.
bu ñu xoolee comme boo waxee bu ñu xoolee que état bi yéen jéego yi nga xamante ni war na ko teg ngir xeex loolu dafa mel ne dafa des suñu déggoo saykaat. non dafa des lu bëri tey jii nii xaw ma ndegam mën nga Touba mais Touba ñaata pharmacie ñoo fa am ñaata pharmacie ñoo fa am waaw bu fekkoon mën nga ko boo nga ñi fa dem daan ni la foofu kenn xamul ñaata pharmacie ñoo fa nekk te loolu amul benn dëkk bi nga xam ne ci réglementation bi d'accord nañ loolu donc man daal loolu moom jarul sax ñu ci sore loolu daal affaire état la état moo ko war xeex ñun pharmacien li ñu ci mën def mooy dénoncer toog nañ fii am na ay jours yu ñu doon tëj pour médicament de la rue et cetera mais benn instant ngay toog nga xam ni ku nekk tamit bon sa xeexu bopp nga yore. mais la moo tax ngeen teel a bàyyi journée yooyu noonu parce que wala da ngeen xool nga ni seen chiffre d'affaires dafay wàcc rek après da ngeen di bàyyi kii journée grève bi pour manifester. Adama ñun yéen amuñu problème chiffre d'affaires yàlla moo ko yore. yàlla moo yore chiffre d'affaires li nga war a am rek ngay am. waaw da ngay fekk ni xeex xam nga xeex balaa moo am solo rek. nga yaakaar ni di nga ci am ndam. xam nga xeex boobu bu la xam ni yaakaar na di nga ci am ndam da nga ci teel a génn ndax sa doole moo fay jeex rek. loolu kese la. mais la moo jàpp ni da ngeen yaakaar ne li ngeen di teg état daf leen déglu wala yéen seen biir dafa am ñoo xamante ni dañuy génn rocceeku si mbir mu ne. non amuñu problème rocceeku boobu loolu rek moo si am dañ dem ba si biir xam ni lii xëy na la koy solution ba moo egseegul te bu boobaa ñun ñoo si sonn suñu chiffre d'affaires xëy na dina wàcc mais malade yi gën a sonn rek parce que benn jour bi ngay tëj suba ba midi wala 13h du la wàññi dara si une année du la wàññi dara mais seulement comme ni ma la ko waxee xeex moom balaa moo am solo rek nga yaakaar ni di nga si am ndam fekk xam nga ni doo si am ndam moom économiser sa énergie quoi ba yeneen jamono quoi peut-être yeneen jamono am xeex boobu am solo quoi. léegi yéen ñi tey ji bu ngeen jógoon di teg pharmacien yi yëpp naka ngeen yaakaar ni kat lii su ngeen ko defee lii di automédication waxuma sax dina fi wàññeeku mais dina fi dañ carrément waxuma sax dina dañ carrément mais dina wàññeeku bu baax a baax parce que comme ni nga koy waxee ñëpp ñu ngi koy def automédication ñi ñëpp dañ koy def kenn daraam dafay metti mu ñëw ci pharmacie bi nii boppam dafay metti tey ji fi tey bu ñu jëloon rek loo xamante ne ni pharmacien yëpp ñoom ñoo ci taxaw wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër docteur yëpp taxaw boolandoo àndandoo kat ni tey ji lii dootu fi am est-ce que loolu buñ ko defee dina jeex lan nga ci yaakaar. xam nga déjà sa définition ba maa ngi doon wax que ni OMS joxe na une définition beaucoup plus large bu gën a yaatu daal maanaam parce que automédication bu fekkoon peut-être jamono yu njëkk ya peut-être mën naa ni dafa dangereux mais jamono bi ñu toll nii automédication faaw mu am c'est un mal nécessaire parce que y a tellement de malades te tous ces malades là yooyu yëpp hôpital mu leen jël en charge léegi nag lenn moo mën a am xanaa ñu joxe ay ngay avancer foofu sax nga baal ma mais nan la affaire bi gën a garaawee que bu njëkk ba nan la gën a garaawee parce que bu njëkk ba hôpital yi bëri wuñ fi woon par rapport ak tey ji en plus pharmacie yi nga xamante ni moo fi am tamit bëriwu fi woon donc nan la bu njëkk ba gën a kiiwee non xam nga bu njëkk ba lu tax mu gënoon garaaw mooy information nit ñi daawoon am ci garab tey jii mën nga dem sur le net nga tàppe médicament gis ay information alors que bu njëkk ba loolu peut-être mënuwoon am wala peut-être balaa nga ka am sonn léegi dem nañu ba àgg foofu léegi li ñu mën def mooy jox peut-être ay conseils maladies mooy maanaam bu ñu amee li leen di metti nanu rapproché wu structure de santé yi bu leen gën a jóge fekkee mënut a nekk ñu dem sa pharmacie ba y a un expert de santé bi nga xam ne dina leen jox ay conseils gratuitement doo fay dara donc loolu il faut que boobu rek maa ngi koy wax tey il faut ma insister si pharmacie doo fay dara le conseil est gratuit da ngay ñëw bu la neexee ñëw waxtaan ak pharmacien ba heure bu la neex dem sa yoon c'est gratuit alors que bu doon hôpital boo ñëwee lan lay njëkk def mooy demal dagg ticket
donc si am nga possibilité gisanteeg docteur bi nga xam ne mën na la conseiller ci garab mais il faudrait que tamit askan wi di ci profité loolu la balaa ngaa jël garab dem ci pharmacien bi ni ko ah man de garab gii de dañ ma wax lii xëy na moom dina la wax li tax mu bañ la lor. mais automédication kenn mënu ko bañ fi mu nekk nii jamono nii bi ñu toll nii. kenn mënu ko xanaa peut-être automédication contrôlée. contrôlée mais pas bañ. mais boo xoolee pharmacie est-ce que ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fee nekk ci di liggéey ci biir pharmacie bi. ñëpp kiy jaay garab ki ak ki nga xamante ni moom mooy nekk sa kees ba ak ki docteur bi nekk sa biir. est-ce que kay mën nga ñëw rek automatiquement nga yem ci kiy jaay garab ki est-ce que kooku mën na la wax ka ne la ah feebar bii de boo ko amee bii ngay jënd sans pour autant mu consulter li nga xamante ni moo di ordonnance. waaw loolu moom dëgg la mais pharmacie toujours y a un pharmacien. day am toujours benn docteur en pharmacie bu fa nekk. léegi nag yow mi egsi yow yaay laaj docteur en pharmacie bi boo ko laajee moom dina ñëw jël temps am yëpp expliquer la li ci war comme ni ma la ko waxee pharmacie amul protocole. pharmacie doo ñëw mukk ni docteur bi laa soxla. ñun la dafa jàpp. wala mënul a gis mënul nekk. mais est-ce que tout le temps docteur bi dafay nekk ba xam pharmacie yëpp aussi tamit am na docteur boo xamante ni ma ngi fay nekk H24 boo ñëwee boo ko waxee ni kat am naa jàngoro bi wala kat sama bopp bi lii dafay metti moom prescrire la médicament yi ni la lii kat boo ko jëlee dina tane que ngay dem fële ca hôpital bi. waaw léegi mooy li ma la wax bu fekkee médecin kii ba pharmacien bi nekk fa. war na am keneen ko fa nekk. assistant. war na fa nekk même bu assistant ba nekkul am na peut-être benn vendeur bi nga xam ne moom am na expérience bi nga xam ne mën na ko permettre mu conseil kooku bu loolu yëpp nekkul mën na ko ni ko ah pharmacien bi de boo ñëwee heure sàngam di nga ko fekk yooyu yëpp moom il faut que benn am ci soit di nga ko fa fekk wala nga fekk fa assistant ba wala nga fekk fa vendeur bu la mën a conseil wala mu ne la ah heure bii de boo ñëwee di nga ko fekk. mais pharmacie yu bëri boo xoolee boo demee après ñi nga xamante ni ñu instant bii ni mooy stagiaire yi nga xamante ni dañuy doog a génn école ñoom nga leen fay fekk. ñu commencé di jaay que amuñu benn assez d'expérience boo xamante ni kat mën na la wax ni la médicament bii kat boo ko jëlee mën na la faj ci saa si. que par rapport ak yow mi nga xamante ni. yàgg nga si bu baax a baax. xam nga fi mu nekk ni nekk ma pharmacie. mais am na benn docteur bu nekk pharmacie. léegi vendeur yi fa nekk stagiaire yi fa nekk ñoom ñëpp ci responsabilité docteur boobu lañ nekk. mooy maanaam képp ku ñëw di laaj dara. ñoom dañ war ni ko xaaral docteur pare mu waxanteeg yow. bu fekkee amuñu réponse ci liñ leen laaj. par exemple nit ñëw ni la ah man est-ce que mën naa naan garab gi. da nga war ni ko ah xaaral docteur bi pare waxanteeg yow bu fekkee docteur bi jàppul. nga ni docteur ah am na benn malade bu la soxla mu ñëw taxaw donc toujours loolu day am léegi nag stagiaire yi ñuy wax. stagiaire moom fëpp la am. service yëpp ñoom stagiaire. stagiaire toujours day am kuñ ko dénk. il faudrait pas que nit ñi yaakaar ne stagiaire day ñëw rek. ñu bàyyi ko muy dérouler stagiaire toujours day am ku nekk ci wetam mooy mën a tax tu def benn erreur. même chose aussi que pharmacie. chaque fois tamit dañ leen di former. day am ku nekk seen ginnaaw pour bu erreur bañ a mën a am. léegi pour nga revenir ci sama question bi nga xamante ni posé woon naa la ko sànq. maanaam yan jéego la état war a teg ngir xeex li nga xamante ni moo di automédication. non xeex automédication moom. donte mënul dañ ba set becc mais am garab yi nga xamante ne ni lii kat bu la feebar yi nga xam ne wala sax garab yi nga xamante ni yii kat ki nga xamante ni moo di médecin bi moom moo la ko war a bindal. nga xamante ni boo ko jëlee du la yokkal beneen jàngoro. xam nga sa départ boo xoon naal ni la. hôpital normalement bu ñu defee ñëpp defee seen liggéey. hôpital malade yu garaaw yooyu ñoo fa war a dase. mais. ñun ñëpp xam nañ ni noonu la demee. loolu la ko waral mooy dem hôpital rek déjà léegi il faut nga am contact bu lay permettre nga mën a accéder ci hôpital da nga gis malade bi nga xam day feebar. feebar bu garaaw pour mu gis docteur problème la. donc léegi ci système boobu. boo ci nee automédication bi nañ ko bàyyi ku feebar demoon hôpital mooy di nga feebar dem hôpital. ñu ni la ah tey de liste malade yi ñu waroon jël mat na. kenn mënu la jël xaaral ba suba nga ñëwaat donc pour bañ loolu
ku nekk fa nga dëkk am na benn structure de santé. ku nekk moo xam case de santé la moo xam centre de santé la moo xam poste de santé la moo xam pharmacie la. moo xam clinique la en tout cas am na benn structure de santé ku nekk. fa nga dëkk structure de santé bi la gën a jóge dem fa. dem fa balaa ngaa dem hôpital boo fa demee ñoom bu la xoolee daan xam est-ce que mën na la jox garab wala dañ la war a bàyyi nga dem hôpital. léegi mais nag problème mu Sénégal mooy. man damay xam docteur diw. moo nekk urgence. ma woo ko téléphone ni ko maa ngi ñëw loolu mooy problème Sénégal. alors que waru woon demee noonu. dafa ko waroon ni que demal ci structure de santé bi la gën a jóge d'abord mu xool la pare bu xoolee Adama mii ni Adama de sa feebar bii de il faut nga dem hôpital moo lay bindal këyit ni am demal hôpital moom loolu la ñuy wax référé. ñu référé la hôpital même chose aussi en pharmacie mën nga ñëw pharmacie ñu xool la ni la yow de lii nii de il faut nga dem hôpital loolu tamit day am pharmacie. faudrait pas que ñu yaakaar ni pharmacien moom xaalis bi rek lay xool de yenn saa yi nit ñëw ñu xool xam ne lii kat du affaire jox garab dafa laaj hospitalisation dafa laaj perfusion et cetera. ñu ni ko yow demal hôpital Ousmane Ngom wala demal hôpital bu mag ba. donc c'est ça. mais comme par exemple sànq yaa ngi doon wax ci garab yi mais léegi kii comme am na yenn feebar yoo xamante ni lu su mel ni ay paludisme boo xoolee dafa xaw a niroog grippe ak yooyu noonu léegi yow nit ki ñëw ni la jox ma médicament bi te alors que dafa war a dem ci pharmacie ba pour wut fa garab léegi yéen naka ngeen xamee ni kat kii nii paludisme bi moo ko jàpp ba du wut li nga xamante ni moo di garab grippe. mais Adama pharmacien nag lu mu bon am na lu mu jàng ci pathologie nag. dëgg la garab lañ gën a xam mais xam nañu pathologie de. xam nañu pathologie yu si bëri xam nañ ko. donc léegi différence entre palu beeg grippe beeg yëpp pharmacien war na nga xam kooku si docteur moom loolu dara si docteur. léegi xam nga léegi lenn moo am. yéen a war a dindi si seen biir xel. jaay garab bi ngeen di dindi seen xel. rek ni docteur mu jeex parce que jaay garab bi toujours yéen comme yéen koy xalaat rek da ngeen di jàpp ni malade bu ñëwee dañ koy obligé jaay garab. nit mën na ñëw nga seet ko tension am ni ko yow demal noppale ko. mais du pharmacie yëpp ngay dem après ñu xoolal la tension soo ñëwee rek dañ naan la man ka sama bopp dafay métti wala sama yaram bi dafa tàng affaire yooyu rek nga ni ko kon jëlal garab gi boo ko jëlee garab bii nii de di nga am tawféex jël ko tey ak suba wala ginnaaw suba di nga si gis tawféex sans pour autant ñu consulter la xool sa tension. xool aussi tamit sa deret ba xam di nga mën a jël garab yooyu noonu. xam nga awma benn problème ak docteur yi nekk hôpital wala infirmier ak sage-femme yi mais la plupart du temps li si bëre bu ñu demee hôpital consultation bi du sax mat 2 minutes xam nga ñoo ngi wax pharmacie da ngay ñëw taxaw wax lii ñun la jëla bii mais hôpital yenn saa yi du sax mat 2 minutes bu ñu jàpp ni nag jëlal na ma tension làmb na ma fii làmb na xam nga faj diagnostic mi ngi basé wu ci li malade bi wax ak yow li nga gis bu fekkee li nga gis doy na la mën nga joxe garab fekkee li nga gis doyu la mën nga ni que il faut nga def analyse sangam loolu kese la de mais bu ñu jàpp ni c'est parce que pharmacien bi dafa am ay garab yu muy war a jaay que malade bu ñëw rek da koy jaay déedéet du loolu nag tànk nag yéen ko dugal seen biir xel yi loolu du dañ. mais docteur booy xoolee pharmacie yu bëri soo ñëwee boo nee leen kat tey jii ka sama yaram bi dafa tàng. du ñu jël benn kii pour xoolal la ba xam yow mi ka sa tension bi yéegul ba ñu mën la mën a kat saytu que ni yow mi lii nga am grippe nga am wala palu nga am wala leneen. léegi yow exemple bi nga joxe bi rek laay ñëw. nit bu ñëwee ni la sama yaram dafa tàng. ban test nga mën a def. xool température am. mais moom di moment nee la sama yaram dafa tàng. yow lan nga soxla xam est-ce que dafa am yeneen signe. est-ce que à part yaram buy tàng bi am na leneen lu koy métti. mais yaram buy tàng am na benn degré boo xam ne bu tàngoor bu fa yeggee mën na nekk beneen maladie. waaw non xam nga yaram buy tàng moom de toute façon mën na nekk lu nekk. mën na nekk infection mën na nekk lu nekk. mais li si am solo mooy lan la àndal. xam nga tey jii bu ñu doon def diagnostic différentiel. mooy tëkkale ñaari feebar. ñu jël grippe
ak palu. Palu sibiru journée bi malade bi généralement day dox ay activité am ba ay tàkkusaan yaram bi commencé liw wala muy commencé tàng donc loolu mun la ñuy wax fièvre à tendance nocturne léegi bokkul ak grippe sa yaram day sedd di tàng di sedd di tàng journée bi yëpp donc bu fekkee malade bi ñëw na wax la loolu automatiquement da lay jox information léegi soxlootul léegi ngay def examen complémentaire mooy la nga dégg doyu la kii bi nu mu tudd docteur bi infirmier bi sage-femme même chose bu fekkee lu mu dégg doy na ko day bind fekkee lu mu dégg doyu ko da lay wax man de bëgg naa nga def examen sàngam mais examen du obligatoire mën nga ñëw hôpital ñu bindal la benn garab am nga dem sans pour autant ñu defal la examen wala quoi que ce soit c'est pas obligé loolu la mais kon foofu yéen ñaar loolu moo leen di wutale ak ñi nga xamante ni moo di docteurs yi parce que docteurs yi aussi ñoom boo demee automatiquement sans pour autant nga wax leen ni leen kat garab feebar bi moom laa àndal ñoom dinañ taxaw xoolal la jëlal la sa tension jëlal la sa poids jëlal la lépp ba nga xamante ni loolu xam nga dina gën a dina la wàññi tuuti sa feebar ka dina ni xam nga yow li ngay wax nii waxu xel bu dal la rek dalal xel ngay wax ndax poids température tension yow lii dalal xel ngay wax dalal xelu malade bi ngay wax waaw mais bu dee si faj bi malade ba lam la wax ak li nga gis rek moo am solo moom wax na la lii ne la sama yaram day tàng damay wàccu damay miir et cetera bu la loolu doyee da ngay bind parce que feebar bu nekk am na ay signes yi nga xam boo ko gisee moo lay wax feebar bii la mais docteur dogguma la foofu mais am na si ñoo xamante ni benn genre xalija day ñëw xool moom tàmm na su demee hôpital tant que consulté wuñ ko xoolal ka bët yi ba xam affaire bi fii xonq na wala xonq wala ñu xoolal ba xam tension bi liin du am yaakaar bu baax ni kii kat xoolal na def na attention si li ma koy wax daan rek man de dem naa xoolal nan ma waaye kenn bindal nan ma garab te kenn xoolalu ma sama yaram xam nga na ma yàlla baal sax te nit ñi baal ma xam nga sénégalais c'est un complexe sénégalais complexe la tey jii boo ñëwoon fi làkk tubaab automatiquement dañuy wax kii noonu la amee xam-xam sëriñ yi noonu la ñuy def wut sa grand mbubu wut sa benn col sikkim bu weextaal ñu ni moom ak am xam-xam ñaar Mamadou Wade gi donc loolu man dama jàpp xel dalal xel la rek dalal xel la mais faj moom mi ngi dépendre ci la nga gis ak la malade bi wax ak la nga gis ñaar yooyu rek moo fi am bu fekkee ñaar yooyu benn doyu la ci nga def examen complémentaire pharmacie nag ñun amuñu possibilité def examen complémentaire li ñu mën am mooy nga ñëw wax lii ñu seet la sa tension ne la boo jëlee garab bii de xëy na mu soulagé la léegi bu la soulagé wul après nga dem seeti kii hôpital mais loolu ça n'a aucune différence ak li hôpital def il faudrait que ça soit clair du question de banaliser consultation bi def hôpital mais du moment où la personne moom xam na li ko dal wax na li mu kii comme ni mu la ko doon expliquer feebar bu nekk am na benn ensemble de signes bu la nee sama bopp day metti sama yaram day metti sama tànk yi day ruux sama bu ay 5 heures jotee damay am fièvre et cetera mais da ngay xalaat palu tey jii nii boo amee malade bu nu hospitalisé lan mooy indi nga commencé jël benn garab ñun la arrêté bi parce que dañu gis que ni boobu amul njëriñ ci feebar bi pourquoi nag léegi hôpital bu ñu ko defee kenn du wax dara bu dee pharmacie ñun day jaay garab je comprends pas parce que hôpital tey jii mën nga dugg booy génn ak sa muusu garab bi nga xam ne garab bii da nga ko jël tey sa ngoon sa docteur bi ne la arrêteel bindal la beneen ñaari fan mun la arrêteel loolu tax mu mën a am hôpital te mënul am pharmacie mais pharmacie man li ma comme boo xoolee pharmacie bi bu ma ñëwee tey fa tey man la man de am jaay ma prestamol wala ma ne la jaay ma garab sàngam te garab boobu man xam naa ni fajul lii mais dinaa ko jënd kat ñu ni ma diw jël na ka rek fekk diw amoon na comme par exemple Cheikh amoon benn feebar boo xamante ni boppam moo doon metti ñu bindal ko benn garab garab googu pour yaramu Cheikh kese la àttan man sama yaram àttanul garab googu ma ñëw man la jaay ma garab boobu sans pour
autant yow mi nga xamante ne yow yaay pharmacien bi laaj nga ma kat garab gi lan nga koy doyee wala garab gi lan moo tax nga koy jël da ngay ñëw rek jaay ma parce que wax naa la ni la jaay ma ko léegi bu ko defee bu ma ko jëlee ma naan ko mu gën a yokk sama feebar lu ni mel. yow boo ñëwee ni garab gi laa bëgg. ñaar rek moo mën a am. est-ce que garab googu mën nañ ko jaay sans ordonnance wala kenn mënu ko jaay sans ordonnance. bu fekkee mën nañ ko jaay sans ordonnance. dañ la ko war a jaay. yow yaa ko wut si. kon législation bi lu mu wax. garab boobu sans ordonnance la kon dañ la war a jaay kenn war la laaj dara. dañ la ko war a jaay bu dee bi nga xam ne ak ordonnance la yor nga ordonnance ñu jaay la yoroo ordonnance kenn la jaay. donc li leen doon wax ci automédication day ñëwaat kon léegi lenn mu mën a am ñu jox nit ñi ay conseils leen boo feebaree kat demal ci structure de santé balaa ngaa jël garab kat fexeel ba am avis pharmacien pourtant chaque fois nga dégg ci publicité demandez l'avis de votre pharmacien. pourquoi nit ñi duñ ko def. diw jël na garab wér na man maa ngi koy bëgg jël avant ma koy jël damay dem ci pharmacie ba c'est gratuit. fayu ma dara. ñëw ni ko docteur est-ce que garab gi mën naa ko jël bu la nee waaw nga jël bu la nee déedéet nga bàyyi. mais problème bi mooy yow bu fekkee defoo ko te garab googu dañ koy jaay sans ordonnance pharmacien mënu ci dara parce que kenn laajul ordonnance. d'accord monsieur Fall ñu ngi signaler ci réseau bi waxtaan bi léegi mu daal di jeex. dañ lay bàyyi nga daal di ci joxe sa ay conseils ci li nga xamante ni moo di automédication laataa ñuy tëj waxtaan bi ak yan jéego lañ mën a teg ngir gën a wàññi mbir mu ni mel donte loo xamante ni day dañ carrément. mais nit ki bu amee feebar mu war a dem kër docteur kat wax ni kii bu ko jëlee garab gi dina ko mën a saafaraal pas pour autant muy nekk di ko gàllankoor. waaw léegi comme ni ñu ko waxoon sa départ ba rek gis nga automédication bi moom kenn mënu koo bañ peut-être automédication contrôlée léegi conseils yi moom waxoon nañ ko presque conseils yi mooy d'abord bul jël garab te amoo ci avis médical première chose bul jël garab te amoo ci avis médical garab bu mu mënti doon fexeel ba ki nga xam ne xam-xam màcc na ci médecine ki nga xam màcc na ci garab mu jox la ci conseil léegi nag loolu li ci gën a noppale mooy demal ci pharmacien laaj ko c'est gratuit je le répète et du ma ko arrêté c'est gratuit donc léegi nag beneen conseil bi mooy bu fekkee loolu yëpp mënut a am fexeel ba lire notice bi lan lañ wax ci notice bi mais nag léegi notice bi c'est que sa problème bi mooy xam nga yenn saa yi termes yi day xaw compliqué mën nga ko bañ a comprendre mais aussi est-ce que notice bi tamit ñi nga xamante ni mooy dañuy ñi jënd ci garab gi est-ce que am nañu ñëpp mën nañu lire ba mën a xam ni notice bi. waaw loolu laa wax bu fekkee mënoo lire notice bi yow li nga war def mooy demander conseil pharmacien bi. léegi nag nu mu tudd troisième chose bi mooy que ni léegi yow bul di jël garab à tort et à travers. à tort et à travers mooy lu xew rek nga jël garab. lu xew rek nga jël garab. yenn saa yi dafay laaj rien que pour xool sa système immunitaire fu mu toll. tey jii sama bopp mi ngi metti doo naan garab ba sa bopp sedd. da ngay naan garab pour douleur bi wàññeeku. mais pas que ba mu sedd carrément. léegi loolu lu muy def day def ba bu beneen yoonatee garab gi efficacité am day wàññeeku comme nan ko waxoon léegi pour préserver efficacité garab yi il faut que ñu leen di utiliser instant bi leen soxla. instant bi leen soxla nag personnel de santé bee koy définir. loolu moo tax nag nga war a dem ci structure de santé yi. donc loolu moom mooy samay conseil fexe daal ba garab bi balaa ñu koo jël daal ñu am ci avis médical. avis médical mooy kan ci. mais le pharmacien. le pharmacien ak. le pharmacien encore le pharmacien l'homme du médicament garab moom bu nga waxee moom pharmacien rek a taxuñu wax. mais docteur léegi nag bu fekkee loolu mënut a nekk. nga laaj ñeneen ñi. mais docteur bi lay bindal garab bi nag. laajal le pharmacien. demandez conseil à votre pharmacien. mais docteur bi bu la bindalee garab bu ñëwee ci pharmacie bi te pharmacie. waaw mais pharmacien bi de moom c'est l'expert du médicament daal. moom daal moo xam garab. kon moom mooy wax docteur yi nit bu amee feebar. ba genre garab lañ koy man daal wax naa la. li gën a noppale daal mooy laaj pharmacien. léegi nag bu xam nga déjà jot docteur yooyu rek déjà problème la. asantuma na nga dem di leen laaj. xam nga nan ngay def pour laaj leen secrétaire baa nga fa. est-ce que am nga rendez-vous amoo rendez-vous doo laaj. pharmacien kese nga mën a ñëw rek am accès ci moom. bul sonn keneen ñeneen ñëpp
bu dee clinique tamit dañ lay laaj consultation donc pharmacien kese loolu nag il faut que population bi tamit di ko exploiter am na solo. d'accord am na solo si loolu nag la ñuy daal di tëjee émission bi ñu lay bàyyi nga daal di tàggatoo. Tàggatoo boo xam di doon tàggatoo bu mujj si émission bi. waaw kon man maa ngi lay remercier yow Adama di remercier équipe bu Alxam TV bi yëpp. donc émission la bu am solo bi nga xam ne au moins dina permettre nit ñi yi nga xam ne dañ si amoon njort ñu mën ko leeral. parce que loolu rek moo si am solo automédication comme ni mu ko waxee peut-être mën na dangereux mën na bañ dangereux. donc il va falloir comme je l'ai dit en dernier demander conseil aux pharmaciens et merci. merci beaucoup ki nga xamante ne nag moom lañ doon dalal tey di docteur Samba Fall di docteur en pharmacie ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci répondre bi nga répondre suñu invitation. jot bi bëriwul may nga ñu ko donc ñu la siy jaajëfal bu baax a baax di leen fàtte ni mu doon waxtaanee li nga xamante ni moo di automédication ak danger yi nga xamante ni rek am na ko si kii nga xamante ni mooy docteur Samba Fall moom tamit daan nañ si dellusiwaat bu baax a baax wax ñu li nga xamante ni rek moo ci nekk ci loolu nag la ñuy tëjee sunu premier numéro bi nga xamante ni moom moo di Makanu Docteur ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi di jaajëfal ñi nga xamante ni rek ñoo nekkoon ci régie bi ñi nga xamante ni ñoo jàppoon tamit ci wàllum caméra bi di Cheikh ñu koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi tey lii la leen indiloon seen Makanu Docteur ñu leen ñu jox daje rek ba beneen quinzaine incha allah si beneen numéro ñu ànd ci ak beneen expert jaa ngeen jëf. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?